gan Cheikh Wade salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi nuyu El Hadj Ndiogou Diène. Cheikh Wade yow yaa jiite intersyndical liggéeykatu transport aérien maanaam ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu avion ci réew mi seen syndicat yëpp boo leen boole ñu lëkkaloo tuddee seen bopp intersyndical yaa ne ca bopp ba am na ndaje bu ngeen ameeloon semaine ba ca Saly doon waxtaanee li Sénégal bëgg ay dopooram bi rawatina bu jas bi doon lu fës ci Afrique gën a am doole ba lañ cee yegg si njiitu réew mi ci tukki gi ne meeku gi muy amal ci Fuuta wax na ni dees na tabax aéroport bu am maanaa ca Ourossogui Matam est-ce que yaakaar nga ni aéroport yi ne ci biir réew mi mën nañ amal njariñ dëkk yañ koy sanc xaalis ba cay dem jaadu naam jaaduwul. jërëjëf sëñ Babacar ñu ngi leen nuyu bu baax di nuyu El Hadj Ndiogou Diène di nuyu aussi seen auditeurs yëpp di leen remercier aussi ci invitation bi waaw ni ko njiiti réew mi waxee noonu la parce que dans le cadre de le programme de rénovation des aéroports du Sénégal mu am ñaari pàcc bu njëkk bi dafa am juróomi aéroport yoo xam ni moom la concerné beneen pàcc bi ci des yeneen aéroport yi ci des fii ci Sénégal aéroport réew mi ñëpp xam na ni aéroport principal bi mu nekkoon d'abord aéroport Léopold Sédar Senghor bu Yoff ñu déplacé ko le 7 décembre 2017 léegi mu nekk Diass aéroport boobu moom moo nekkoon centraliser toutes les activités du Sénégal daanaka yeneen aéroport yu existé woon daanaka du woon ay aéroports internationaux ay activités yu yemamaay lan amoon léegi nag njiitu réew mi ci programme bi ñuy wooyee PRAS jël dogal ni aéroport yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi yëpp dañ leen di rénover daal di leen def aux normes donc bu leen defee aux normes nga xam ne dinañ am dimension bi nga xam ne moom la aéroport principal bi am dina permettre mu mën a accueillir des avions yu jógee même à l'international ñëw fii ci réew mi nga xam ne dina am dayoo bi toll ni bii aéroport international bu Blaise Diagne bu Diass am waaw te loolu tamit xam nga ni bu amee cela veut dire que dina amal solo trop suqaliku bu baax économie yi nga xam ni mooy yi am ci biir. sunu diwaan yi tolloogul foofu amagul dooley dalal ay avion yu mag yu jóge bitim réew moo tax ma ni investissement boobu ba xam jaadu na. Si jaadu na parce que xam nga lu tax loolu actuellement Sénégal danoo nekk une plaque tournante fu nekk la nit di jóge léeg-léeg nga xam ni nit day jóge bitim réew pour ñëw dem ci biir région yi waaye day obligé ñëw ba Dakar doog a jóge Dakar delluwaat ci biir région yi te xam nga léegi homme d'affaires yi le temps est un facteur extrêmement précieux bu fekkente ni loolu am na bu nu jógee war noo mën a am possibilité jóge ci fu leen neex ci àddina ñëw directement dem dali fu mel ni Cap Skirring fu mel ni Ziguinchor fu mel ni Saint-Louis fu mel ni Tambacounda nga xam ne aéroport yoo xam ne actuellement danoo jublu état bi dafa jublu sur rénover leen ñu am dimension boo xam ni dinañ mën a accueillir avion bu mën a jóge fu mu mënti jóge ci àddina bi man jàpp naa ni investissement bu jaadu la. léegi ci wàllum programme yi nguur gi mbébétam jëm ci def Sénégal benn hub aérien maanaam aéroport bu mag boo xamante ne daañu ko ràññee Sénégal nekk ci wàllum transport aérien réew mu ñuy ràññee. ndax gis nga ne fi mu toll nii liggéey bi ci war ñu ngi ko ciy def. waaye ñi ngi koy def xam nga loolu moo waraloon séminaire bi nga xam ni moom la doon def fan yi maanaam le 11-12 fële ca Lamantin Beach ci Saly li doon jubluwaay bi mooy Sénégal dafa nekk l'état du Sénégal son excellence le président Macky Sall dans le programme de stratégie du hub aérien dafa bëgg Sénégal mu nekk jiit ci fànn boobu ci li jëm ci wàllu sunu aéroport bi ak li nga xam ni moo ko wër mu def ko ba nga xam ni dina hissé wu sur le plan international surtout que côté boobu dañ ci am ay concurrents yu mel ni Accra yu mel ni Abidjan yu mel ni Nigéria dëkk yooyu nga xam ni ñoom seen aviation dafa développé bu baax a baax te dañuy concurrencer fortement sur le plan donc des développements aéroportuaires activités yi nga xam ne ñoo nekk ci aéroport bi yëpp dañu ci concurrencer fortement donc état bi dafa jël programme yoo xam ni dafa bëgg a yeesalaat aéroport bi
benn aéroport yi nekk Sénégal yëpp moom mooy place bi ma doon wax léegi ak li nga xam ne jëlee nañ activités yi ci Léopold Sédar Senghor indi leen ci aéroport Diass ak li nga xam ne mooy la compagnie nationale Air Sénégal SA ak créer lu ñuy wooyee benn aéroville nga xam ni infrastructure yëpp dina nekk autour de l'aéroport. Alors toutes ces infrastructures et tout ce programme là moom mooy constituer li ñuy wooye hub aérien boobu nag léegi dafay laaj quand même ñu liggéey ci très rapidement parce que ñeneen ñi xaaruñu xam nga dama mus a dégg benn borom xam-xam ci wàllu football ñu koy wax Mawade Wade mu wax ni quand vous déplacez quand quelqu'un se déplace en Boeing et que vous vous déplacez en auto vous ne le rattraperez jamais waaw kon boog léegi ñun dafa laaj ñu baral liggéey bi te baral boobu moom le président woote ñun tam ci liggéey boobu tam ñun en tant que travailleur de l'aéroport leen rek mooy si suñu taxawaay ñu accompagner programme bi dans toutes ses dimensions accompagner toutes les réformes alors de sorte que à l'arrivée je crois que c'est le Sénégal qui sera gagnant. mais buñ delloosee ci diwaan yi. ginnaaw aéroport Diass bi rek liñ ci bëgg amul. avion yi fiy wàccee ki fi jóge bëriwul. 20 départ tey xaw ma 20 arrivé bu sub tey bi alxamis boo xoolee Abidjan ak feneen avion yaa ngi wàccee ko yéeg nga ni damay defar fu ci mel ni Matam aéroport ni ko njiitu réew mi wax xamle démb xaw ma barki démb defar aéroport def ci milliards ay ceelee ki baaxoñ képp di ca wàcc. te Matam am yeneen yitte est-ce que xaalis boobu jëloon ko en tant que syndicaliste. est-ce que xaalis boobu jëloon ko jënd koy tiwoo ki machine branché ko ci dex gi muy roosee suuf si nit ñi di bayum ndër exemple est-ce que loolu gënul réaliste que di tabax aéroport Ourossogui Matam. xam nga da nga wax ni aéroport bi 20 mouvements ñoo fi am bisub tey mais bisub tey nga wax mais ku nekk xam na ni danañ dem ba benn moment gis nga contrôleur bi nga xam ni moom moo toog tey. nga xam ni moom mooy jokkook avion yi di leen wax fi ñuy jaar muy avion yi nga xam ni ñoo jóge Dakar wala ñu jëm si Dakar wala avion yi nga xam ni jëmunu Dakar jóge woon Dakar jëm si woon Dakar dañuy survoler contrôleur bi toog di leen contrôler dana dem parfois ba nga xamee ni du mën toog benn sandwich mu lekk ko tellement le mouvement est dense. donc dinañ ba benn moment dinañ toog am lu mat ëpp 100 mouvements par jour donc boo nee bisub tey bi da nga koy yemale si bisub tey. 100 mouvements yi da nga ciy boole ñi dul wàcc dañuy jaar kese. waaw mais loolu tamit dañuy surveiller suñu espace aérien te loolu aussi bul fàtte ni dafa am ay redevances yoo xam ne avions yooyu nga xam ne ñoo surveiller suñu espace dañ koy fay te loolu dafa am njëriñ ci économie réew mi. avion buy wàcc ak buy yéeg ñaata lay fay ak buy romb. waaw mais kooku nag ça dépend tout simplement si avion bi fan la jógee. parce que tarifs yooyu c'est des tarifs qui sont homologués et puis am na benn kuréel bu tudd IATA nga xam ni moom moo jiite compagnie aérienne yi nekk ci àddina bi yëpp ñoom ak buñ ko lëkkaloo ak ñi nga xam ni mooy état yi à travers l'organisation de l'aviation civile internationale ñoom ñooy toog waxtaane loolu mais loolu du ma si mën a dugg parce que c'est des chiffres qui sont homologués donc du ma mën a wax ni la avion sangam nangam lay fay bu fekkee ñëw na Sénégal mais tout compte fait ku si nekk am na loo war a fay même am na ay frais de parking ay frais de survol ay frais de fret ay frais de carburant extra yooyu yëpp ay redevances yoo xam ni dañ koy percevoir le gestionnaire bi am na lu mu si am nu mu tuddati encore le régulateur de l'aviation civile l'autorité de l'aviation civile am na lu mu ci am ASECNA mi nga xam ni moom moo yor li ñuy wooyee la fourniture de services de navigation aérienne am na lu mu ci am et cetera donc noonu la redevance yi tuddee. xam nañ ni mbas mi di coronavirus laal na bu baax a baax transport aérien bokk na ci secteur yi mu gën a laal. ba amoon na sax yenn ci liggéeykat aéroport yi nga xam te ñu ngi woon chômage technique. tey ji situation bi fu mu nekk fu mu toll jamono ji gannaaw mbas mi. waaw situation bi moom ku xool rek da nga xam ne mi ngi revenir progressivement à la normale. dem nañ ba bu leen fàtte ni bi nga xamee ni mbas mi déclaré wu na au mois de mars 2020 aéroport international Blaise Diagne bu Diass dañ ko tëjoon totalement donc pratiquement une partie des travailleurs dañ leen a mettre au chômage technique bon c'est vrai que doon nañ percevoir am na ñoo xam ne dem nañ ba seen salaire wàcc na ba ñuy percevoir 70% de leur salaire mais léegi situation baa ngi ñëwaat ndànk-ndànk
léegi loolu moo waral les autorités sénégalaises daal di def benn programme de relance boo xam ne dañoo am yéene jël koppar yu bëree bëri dugal ko ci pour que ñu mën a suqaliwaat aéroport bi relancer l'activité aéroportuaire parce que wax dëgg yàlla mbas mi daf noo frappé très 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 durement. est-ce que yéen da ngeen bëgg fi ñu toll nii avion yi aéroport yi ñu gën koo ubbi wala ubbi ko ne mu mel dellu na mu meloon ngir yëf yi mën a jógaat suqali ko waat restriction yi ñu dindi ko test yi fii ak ñoom seen est-ce que yéen seen taxawaay ci loola lu mu. mais loolu xam nga autorités sanitaires yi ñoom ñoo mën a wax ci ndax restrictions liées au protocole sanitaire ñoom ndax dañ koy lever wala duñ ko lever ñun suñu liggéey en tant que acteur des aéroports nekkul ci fànn boobu parce que xam nga activité aéroportuaire dafa bari am na ñoo xam ni y a ce qu'on appelle les gestionnaires d'aéroport ñoom li ñu yore mooy exploitation et gestion aéroport ASECNA fourniture des services de navigation aérienne il y a d'un autre côté aussi l'autorité de l'aviation civile am na ñoo xam ne sûreté et sécurité aéroportuaire la ñu yor am na ñoo xam ne fret bi rek la ñuy gérer donc activités yi bari nañ waaye ku si nekk ak sa liggéey maintenant li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu test yeeg ndax dañu war a arrêter yooyu yëpp pour que activité bi revenir à la normale kooku du ñoo koy définir les autorités sanitaires kooku ñoom seen liggéey la ñoom ñooy wax bu ñu demee ba te dañuy ñaan yàlla wax dëgg yàlla pandémie bi gaa fee jógee bu ko defee lépp delluwaat à la normale ça moom c'est notre plus grand souhait. ci seen séminaire bi ngeen doon def ca Saly. di waxtaanee nu ngeen fexe ba Dakar doon aéroport Dakar sax la ñuy wax parce que Dakar la ñuy wax waaye Dakar amul aéroport ndax yëf yaa nga jas aéroport bi fi des pour militaire yi la. Léopold Senghor wax ca Yoff. bi ngeen di waxtaanee nu ngeen di fexe ba jëmale yi fii kanam def ko ëpp ni ngeen koy waxee. ministre bi ministre tourisme Alioune Sarr dégg nañ ko mu leen di rentrer bu baax wala boog muy yëkkati kàddoom tëgg ci table bi wax ni am na liggéey yoo xam ni dañ ko waroon def ci aéroport bi liggéey ba yéex na sotteegul ñu naan Doudou Ka mi jiite bërëb ba lay wax ak ñoom seen lan mooy seen taxawaay yéen ci kàddu yi Alioune Sarr yooyu keroog ca Saly. ñun bi ñu xëyee la demee gis presse bi wax ni ministre Alioune Sarr dafa doon tancé le directeur général Doudou Ka dafa nekk loo xam ni xaw na noo jaaxal parce que ñun ñi nga xam ne ñoo teewoon ci biir salle bi du loolu la ñu gis xam nga léegi ci sama njëlbéenu wax am naa lu ma la wax lu leer nee naa la dañu toll foo xam ni secteur bi ñu nekk concurrence bi dafa bari doole kon boog waruñoo nekk à la traîne dañu war a baral liggéey bi d'ailleurs le ministre a utilisé le mot super fast track nekkatul simplement fast track mais super fast track loolu bu fekkente ni am na Alioune Sarr moi je crois que il est dans son rôle le ministre Alioune Sarr il est dans son rôle en disant à tous les acteurs que ni wax dëgg yàlla programme yi nga xam ni dañ koo tëral pour que ëpp aérien bi mën a avancer très rapidement ak les réformes en cours loolu bu taxawee wax loolu moom monsieur Alioune Sarr waaye je crois qu'il est dans son rôle mais le fait de rappeler ça cela ne veut pas dire que dafa nekk di transer nit ñi non ñun gis ñu loolu en tout cas. nga wax ni directeur général bi ne di yoon boobu ba léegi mbir yi tàllee rawatina centre de maintenance bi ak académie des métiers aéronautiques dox na ko délai 6 mois ne ko foog liggéey bi tàmbali parce que mënta wéy. waaw mais liggéey bi tardegul c'est-à-dire liggéey bi mi ngi doog a commencer maintenant daf koy ñaax ngir ñu gën a baral liggéey bi pour que ñu bañ a am dégg nañ fi kàddu yu Aliou Sarr wax dëgg yàlla kàddu yu dëgër la xam naa da ngaa bëgg a rafetal rek ginnaaw yéen a bokk li ngeen di liggéey waaye niñ ko déggee muy waxee kontaanul te joxoñ na baaraam ki nga xam ni moom moo waroon a def liggéey boobu mu gaaw. waaw mais ne loolu la lay wax ñu naan la ñun gis ñu loolu parce que ki nga xam ni moom lay waxal mu Doudou Ka ñun ñoo bokk liggéey bi gis na ni mi ngi def un travail extrêmement important et appréciable dans l'exécution quand même des travaux qui lui ont été confiés parce que bul fàtte ni moom aussi Doudou Ka moom moo nekk directeur général bu AIBD SA nga xam ni moom moo toogal état du Sénégal sur la plateforme aéroportuaire man ñun ñu ngi liggéeyandoo ak moom guddi ak bëccëg ñu ngi jokkoo ak moom sur tous les programmes qui sont en cours y compris aujourd'hui le projet de fusion entre AIBD SA mooy kuréel yu Doudou Ka jiite ak ADS agence des aéroports du Sénégal kon boog moi je crois que Alioune Sarr il est dans son rôle. Doudou Ka mi ngi def ba ne ngeen dañ koy fusionné weeru juin xaw ma juillet voilà. fin du mois waaw président de la République moo wax ni. liggéey bi nga xam ni moom la acteurs yi war a def ngir jébbal ko dañ ko war a def au plus tard le 30 juin
bu ko defee moom nag moom mooy décider li ci war yépp sur le plan institutionnel lié à ce projet de fusion moom moo koy def. fusion AIBD ADS. AIBD ADS mooy agence des aéroports. yéen liggéeykat yi syndicalistes nu ngeen gisee loolu ndax du am conséquence pour ñi nga xam te ne ñoo liggéeykat yi nekkoon surtout ci ADS agence des aéroports du Sénégal. waaw ko loolu moom état dalal ñu suñu xel wax dëgg yàlla bi ñu ñëwee ci séminaire bi ils nous ont fait une présentation pour xamal ni ñun il y aura aucune perte d'emploi. ku nekk da nga garder sa liggéey donc duñ dàq kenn benn ñaareel ba aussi. mais ñiy jël avion foofu lañ bëgg a daanele ndax waxtu wi jot na sax. waaye ci lu gàtt. ab yéenekaay sax junj na ko tey. soriwaayu aéroport Diass bi. ak li mu mën a jural ñii tukki ñi fay liggéeyee sax te bokk ci seen syndicat ñàkkul ne am na ñu ci sonn lool. ci soriwaayu aéroport boobule am ñu jàpp ni capitale bi amul aéroport commercial. est-ce que da nga jàpp ni Léopold Senghor bi dañ ko war a ubbiwaat ngir yenn vol yi di fi mën a départ ak arrivé. xam nga état bi muy signé protocole bi nga xam ni moom moo ko lënkale ak le groupe Somalimak dafa am ay dispositions yoo xam ni moom moo waral aujourd'hui sur un rayon de 150 kilomètres mën nu am aucune activité commerciale autour de Diass donc aéroport Léopold Sédar Senghor aujourd'hui c'est un aéroport militaire président de la République moo fay wàcc moom ak ay ganam donc moi je crois que jusqu'à ce que. est-ce que waroon nañoo jóge Yoff ci sa xam-xam. waroon nañoo jóge Yoff dem Diass. waaw jàpp naa ni waroon nañu ko def parce que benn moment aussi Yoff àttanatul woon trafic bi parce que bu ñu demee ba nga xam ne aujourd'hui dañuy naan ñi ngi bëgg a dëgmal 3 millions de passagers ñu dem ba benn moment ñu amatuñu sax aéroport bi les gens étouffés yéen xam ngeen ko bu ngeen di voyager gis ngeen ni aéroport Léopold Sédar Senghor meroon donc moi je crois que il est extrêmement pertinent que les autorités. li ñu fi jaaxal kay noom limu avion ya daan wàcc Yoff mooy wàcc Diass rek jërëjëf Cheikh Wade. waaw ba ma mayee tuuti rek. ma fàttali ni man maa jiite intersyndical bi nga xam ni moom moo ëmb fukki syndicat ak ñaar yi nga xam ne ñoo nekk ci plateforme aéroportière. jërëjëf voilà jërëjëf Cheikh Wade jërëjëf Ndiogou merci jërëjëf